xaaral ma terminer rek. ku la ne damaa bëgg a sacrifier wu ngir réew mi fu nit ñi di nelawee du ma nelaw fu ñuy lekkee du ma lekk te dinaa xeexal réew mi su ñëwee ne la maa ngi lay jox lii pour loolu war nga xam ni leneen moo ko tax a jóg sa mooy li xew ci suñu politiciens yi rek war nga xam ni leneen ko tax a jóg leneen lay wër diggante nit ak nit nag dañuy waxtaan rek waxtaan wax dëgg la noonu duñu politiciens yoo xam dañoo ñëw di defal ñu xam fekkee da ngaa ñëw jaar fi noonu daal fekkee da ngaa ñëw jaar fi noonu rek ay la ñu toog nii peut-être mën nañ la waaw mais bu nekk loolu nag mooy problème mu Sénégal lu lay problème Sénégal parce que ki bëgg a fam ki bëgg nga yóbbu ko mu liggéeyal réew mi su dee liggéeyal réew mi rek ko tax a jóg du ko jënd loolu du jënd xaaral ma terminer rek ku la ne damaa bëgg a sacrifier wu ngir réew mi fu nit ñi di nelawee du ma nelaw fu ñuy lekkee du ma lekk te dinaa xeexal réew mi su ñëwee ne la maa ngi lay jox lii pour loolu war nga xam ni leneen moo ko tax a jóg sa mooy li xew ci suñu politiciens yi rek war nga xam ni leneen ko tax a jóg leneen lay wër diggante nit ak nit nag dañuy waxtaan rek waxtaan wax dëgg la noonu duñu politiciens yoo xam dañoo ñëw ñun dañu politiciens yi nga xam ne dañoo ñëw bëgg voix jaral leen lu nekk su yàlla fa rafal dina la fal mais dama la bëgg wax ni li ñuy xaar ci politicien soo demoon France wala nga dem Amérique wala dem fenn doo gis benn politicien bu ñëw dina ko jaaral fa lay joxe lii wala joxal kii diggante nit ak nit ñi di sëkk man ma fi nekkoon dëkk fii di seet ak nit ñuy jàmm di seet ñuy mbokk lu ma yëg ci seen i jàmbat damay ñëw ni lii am maa ko ci def li ma mën it dinaa ko def pour dimbale jàmm bi mais su ma fi ñëwee en tant qu'acteur politique ni ma koy defee feneen ak feneen ci Sénégal su ma ñëwee dama naan gis-gis laa andi yéene laa andi ci réew mi bëgg ñu changer réew mi ba Sénégalais bu ne gis ci boppam loolu laa mën a andi mënuma andi leneen mais communication boo gisee ma interview la ci côté boobu xam nga nit ñëpp bokkuñu te maanaam gura nit man mi waxee ne may yëkkat dara ànd ni toog moom de di waxtaanam ba sama xol seet ñu woon ma kanam goo xam ne kanam gu neex goo xamante ne ma yëkkati aw ñaar dërëm leen lii maa ngi ko seetee gura loolu du question loolu du corruption du ger mais mag boo ko teral yàlla da lay teral seede yàlla mag boo ko teral yàlla teral la te kuy wuti ku nekk di nga yëkkati dara nga jox ko mag du question la nga koy jox lam la cay ñaanal ngay xool yàlla na nga am ndam jooju bu ko xeeb yàlla na la yàlla may ndam loolu bu ko xeeb sëñ bi yaa ngi dégg li ngay wax kenn weddi ko ñun ñëpp mais waxuma la pour man maa xam nga man bureau nga ma fekk may liggéey damay liggéey waaw xaaral rek man moom bu dee ci cadre xaalis laay waxee mënu xëma ci xaalis sax yow man damay liggéey fi ma toog nii man maa ko moom maa fi liggéey toute la fois maa ngi nii damaa occupé mais dama lay xamal ne man xaalis téewu ma fi xaalis bàyyi ma fi ndax man lii laa gëm man gisuma samay politique bañ naa ma xëyee ñi laa àndal di liggéey samay rakk laa àndal di liggéey politique ma léegi li nga wax waaw mais ñii bu ñu toogee nii ay mag lañ il fallait que ma waxal leen pour maanaam ñu xaw a fii daal banaana nee naa ko ñaata ngay dépensé par jour ci sa wàllu liggéey ñu dañoo yor programme spécial bu ñuy accompagner jigéen ñi di leen liggéey nag du doon politique du xaalisu politique xaalisu liggéey la pour ñu jëlee la A yóbbu la Z nga xam ne que sa koom mooy yokku benn la dama ne la ñaari dañ koy tàqale ndax bokkul li nga xam ne kenn ku ne ci ñun sénégalais lañu africain lañu julit lañu li ñu gëm moo ñu njëkk a sant solidarité li nga xam kenn ku ne ci ñun yaa ngi koy dund bis bu ne fa nga dëkk ña nga séqal ci di def solidarité loolu jarul nettali fii mais su dee dañoo nekk ci activité politique man mënuma fu ma dem ci Sénégal te yàlla xam ne maa ngi wër Sénégal gépp fu ma dem taxaw ne mag ña lii maa ko fa joxe aw ma alal googu te politicien bu ko def ci keesu réew mi la ko jëlee ndax amu ko li ma mën mooy yéene gi ñu am ci réew mi gis-gis gi ñu am ak programme gi ñu am mu jaral ñu sacrifié wu ñun loolu la ñu mën a wax ak nit ñi parce que ñaar yooyu bokkul kenn ku ne ci ñun fa nga dëkk ña ngay jëflanteel da ngay génn ci mbedd mi tase koo xamul sax mu ne lii sama ordonnance sa damay kii soo amee nga làmb poos jox ko loolu ñu ngi koy def saa su ne mais suñ fu ñëwee nag ci jamono campagne su ma ñëwee nuyu góor yi dama leen di wax lan mooy sama gis-gis ci réew mi mais ñëw ma pour ne leen lii guro la wala lii nangam ñaar yooyu daal dafa bokkul te li may bañ rek mooy li ñu dal ba dalaat ñu te suñu homme politique yi di ko def ñun ñoo ko mën a dakkal la ñuy xaar ci homme politique mooy yéene gi mu am ci réew mi gis-gis gi mu am ci réew mi ak lan la ko réew mi jaral jël fi système bi fi loolu rek la ñu mën a xaar ci homme politique lu weesu nag leneen luñ ci dugal rek dañuy dugal benn relation boo xam ne
day mel ni leneen dugg na leneen surux na ci biir te loolu jàpp naa ni bokk na ci li yàq réew mi moo tax suñu homme politique yi di day jël suñuy milliards di ñëw di politique fii loolu rek la woon mais maa ngi jégalu nag parce que maa ngi jégalu baax maanaam mais suñu pétrole ban programme nga mën a jël boo xam ne boo demee ba assemblée nationale majorité bi ban solution nga yaakaar bu nga ko defee pétrole bi tegu si yoon. très bonne question parce que ñun lii la ñu bëgg léegi c'est-à-dire suñu réew ñun nekk ko mën a changer te loolu day jaar ci la ñuy xaar ci homme politique yi bëgg nañu ay homme politique yéegi yu jub yu dëggu yu compétent de bëgg nañu aussi ay citoyens yoo xam ne dañuy xam lan mooy farata ci réew mi saax sëñ Bassirou mii di tête de liste départementale fii waaw ba may def déclaration léegi suñu temps d'antenne bi war a jàll démb RTS ci domaine boobu la wax voilà nun la ñu wax mooy gis nga pétrole bi or bi zircon bi phosphate bi suñu alal la 14 millions sénégalais ko moom Macky Sall moomu ko njabootam moomu ko waaye ñun ñëpp xam nañu ni mu ko yoree musiba la livre bi ma ci bind boo ko liiree di nga gis proposition yi ñu ci def léegi dina jàll sax bàyyi nañ ko mais liñ ci wax ci gàttal mooy assemblée la ñu jëm assemblée du moom mooy gouverner mais assemblée mën na su dee dañoo am majorité mën nañ ne président Macky Sall ak nguuram da ngeen di renégocier contrat yi pour mu nekk dans le sens de l'intérêt du Sénégal bu ko mënul renégocier constitution may na assemblée nationale mu nationaliser ko mooy ñu annuler contrat yëpp jëlaat suñuy teenu pétrole Sénégal moom ko teel ko boppam bu boobaa keneen ku ñuy négocier dañuy négocier ci anam goo xam ne baax na ci sénégalais yi surtout nag yéen ñi ndaw nga xam ne seen avenir Sénégal yàlla def na fi loo xam ne sénégalais bu ne mënoon ci am wërsëgam mais su dee dañu jël lépp tey la ko tubaab yi te ku fi bëggoon dem ci dëkk tubaab yi ñu doo dem waaye suñu alal la ngi dem dinañu yàgg fii dinañu sonn mais Sénégal ci sous-développement lay nekk. donc question yi mel ne la ñu bëgg léegi jeunes yi di ko jël di ko approprier wu moo tax li nga laaj dafa am solo macha allah jërëjëf merci.